ànd ak yéen ci baragu Ndande Fall bi Serigne Cheikh Fall ndigal ñëw nekk ci biir barab bi waaye di saytu liggéey bi ak bagage yi nga xamante ni saa su ne ñor gi mu ko ñor. benn bi rek moo des dafa xaaj ba noppi ñu def dara. waaw lii Adama Ndiaye mooy directeur chambre de commerce. moom moo ko defar moom moo ko yeesal bi pour bëggoon ngelaw li ak barab bi gën a sàmbaat. parce que ba tey ñu ànd ak yéen ci baragu Ndande bi nekk ci jàkkee maam Cheikh Ibrahima Fall ji gis ngeen sëriñ bi lii mooy mbubbu maam Cheikh Fall di mbubbu barkeelu ñu def ko fii ngir mu nekk musée boo xam ne mën naa dund junni at ak lu teg ngir képp ku teg fi sa tànk rek gis jeexitalu Cheikh Fall ndax benn morceau bu bokk ci mbubbam mën naa ram am réew sëriñ bi yàggal te ànd ak wér. ñu ngi ànd ak yéen ci baragu Ndande Fall bi ci jàkkee maam Cheikh Ibrahima Fall bi Serigne Cheikh Ndigal Fall ñëw dugg ci barab bi ndax saa su nekk day seet bagage yi maam Cheikh Fall yi ndax ñor gum ko ñor ndax càmm gi ñi ngi ci wala déet ba tey mu ñëwaat ci biir barab bi ñëw di seet nag mbubbu maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ni ku ci teg sa bët rek mën ngaa defaru àdduna ak àllaaxira sëriñ bi ñu ngi lay ñaan nga yàgg te ànd ak wér lii yëpp yow Fall. jërëjëf. ànd ak yéen ci baragu Ndande Fall bi Serigne Cheikh Fall ndigal ñëw nekk ci biir barab bi waaye di saytu liggéey bi ak bagage yi nga xamante ni saa su ne ñor gi mu ko ñor. benn bi rek moo des dafa xaaj ba noppi ñu def dara. waaw lii Adama Ndiaye mooy directeur chambre de commerce. moom moo ko defar moom moo ko yeesal nii pour bëggoon ngelaw li ak barab bi gën a sàmbaat. parce que ba tey ñu ànd ak yéen ci baragu Ndande bi nekk ci jàkkee maam Cheikh Ibrahima Fall ji gis ngeen sëriñ bi lii mooy mbubbu maam Cheikh Fall di mbubbu barkeelu ñu def ko fii ngir mu nekk musée boo xam ne mën naa dund junni at ak lu teg ngir képp ku teg fi sa tànk rek gis jeexitalu Cheikh Fall ndax benn morceau bu bokk ci mbubbam mën naa ram am réew sëriñ bi yàggal te ànd ak wér. dellu di barkeeloo rek Fall sa jëmm ji tedd ci. waaw di la waa góor rek nga ab taalibe li dogu ci sëriñam yàlla dimbali ko ca tàmbali bi moom mën lay metti waaye day mujj rek àgg ci jàmm te loolu nga tàmbalee lii ndax lii newoon na ci sama xel waaye nag it tey sëñ bi ma dab taxul woon man koy tàmbali yow mi ko sa xel daj nag yàlla na suñu borom def la ci ndam defal ne ko ñu nga àndal liggéey ñëpp ak képp koo xam ne ki jàppale na ci yàlla na ko yàlla jàppale. lépp yow la lépp yow la Fall lépp yow jërëjëf jërëjëf.